salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. am naa lu ma metti lool waaye dinaa fexe ba vidéo bi duma ci mer te donte am naa lu ma metti. dama gis benn mbàkke xawma turam nag mais ci sët yi la bokk. nee na day tontu ci téere docteur Mouhamed Ahmad Lo bi mu bind mooy taxadiisul asxaas fi fikri suufi yi. téere boobu rek la moom moo leen sonal. nee na docteur Ahmad Lo dafay wax ne tasawuf dafa bokkul ci lislaam. moom nag dégluwuma ko ba mu jeex de, ndax vraiment dama xam ne du fi wax lu ma xamul ba pare lam fay wax ay caaxaan ay tappale lay doon. dama ko bëgg a ñëw rek wan ko ne ko li docteur Ahmad Lo wax dëgg la. tasawuf bokkul ci lislaam, mooy lislaamu tarixa yi bokkul ci lislaam. te li may wax ni wallahi lazim duma leen ci tuumaal dara, lu may teg ci firnde la loo xamante ne ku ko dégg di nga xam ne dëgg la. nañu ñëw ci yoonu Baye Fall. yoonu Baye Fall ndax bokk na ci lislaam? loolu lislaam fan la ko mayee? fan la mayee ne nit taxaw ne moom jullit la ba pare du julli, du wóor, du dem màkka, du joxe azaka? fan? na ma ko génneel ci alxuraan wala ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. du am. alxuraan li wuuteeg loolu moo fa nekk. mooy lan? mooy ñooñu da leen di def yéefar. yonente bi sallallahu alayhi wasallam tamit loolu moo fa nekk ay waxam, ñooñu da leen di def yéefar. waaye nit ki naka ngay nekkee yéefar ba pare bëgg a bokk ci lislaam? te pourtant ñàkk julli ñàkk woor tasawuf nangu na ko. da ngay wax ñu ne la bul diingat, wala ñooñu dañoo am jagle. seen xalif général bi wax na ko, dañoo am jagle. léegi loolu jagle tasawuf la, bokkul ci lislaam. te pourtant moom gis na loolu. la moo tax waxu si. beneen bi mooy duma ñëw sax ci tiijaan yi, tey moom murid yi lay doon. ñoom dañuy jébbal seen bopp nit àdduna ak alaaxira, naan ko aslamtu nafsi fi dunya wa uxra. jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. bañ nekk ñoom murid yi sax dañuy wax ne yow ci koo jébbalu. nga wax ne diw, boo ne jébbalu mu ci kenn ñu jéemal kaama boole laa diw nga jébbalu ci moom. loolu ci lislaam la bokk ci. loolu tasawuf la. yàlla lu mu wax wa umirtu an uslima li rabbil alamin. dañ maa digal ngir mu jébbalu sama bopp yàlla mi nga xamante mooy borom mbindeef fi. Balxiis laa rendee saba ba muy tuub dugg ci lislaam lu mu wax wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. maa ngi ànd ak Suleymaan di jébbal yàlla sama bopp mi nga xamante mooy borom mbindeef fi. ba léegi ci yoonu murit ñoom dañoo gëm ne sëriñ bi kaaba gi jëlee na ko màkka yóbbu na ko dëkk. kan moo weddi bayit boobu? ndax loolu ci lislaam la bokk ci. loolu tasawuf la. am na ci ñeneen ci tasawuf sax ñoo xamante dañoo wax ne kaaba gi ñoom au lieu que ñoom ñuy dem màkka di ko ziyaare wala di ko def tawaaf, kaaba gi moo leen di fekk fa ñu nekk seen kër, ñoom ñu wër ko def seeni farata après kaaba gi delluwaat. loolu fan la bokkee ci lislaam? yàlla mu ne wal yattawafu bil baytil atiq. yàlla mu digal ñu dem di tawaaf kaaba ga. yàlla naka lay digalee doomu aadama yi kaa leen dee leen ziyaare ji, dee leen dem kaaba ga di fa aji, ba pare bàyyi benn waay indi ko fii foo xamante ni dëkk boo xam ne siiwul sax. Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xamante ni siiwul.
waxuma la nag ñoom seen dëkk boobu. ba léegi ñu ñëwaat ci yoonu murit sëriñ bi moom moo bind zimaamu wara asri ladallahi fi yadi moom nee na nosu mbindeefu jamonoom ñi ngi ci loxoom mbindeefu jamonoom. léegi foofu nag danga fay wax ak kenn ci taalibe mi nan ko sëriñ bi dafa wax zimaamu wara asri mu ne zimaam lan lay firi bu bëgg a taxaw ci baat boobu noonu naan nos ko xamoo lan lay firi nangam yi demee noonu te nos ko ñoom dañuy wax ne moom mooy li nga xamante ni moom ngay ngalaab ci giléem bi mooy bakkan bi. léegi ma ne leen li gën a simple mooy nos ko firi leen ko nu leen neexee waaye loolu amul. exemple su fekkee da nga koo firee pattu dàll mbindeefu jamonoom mi ngi ci loxoom loolu amul. mbindeef yi nan lañ toll ci jamonoom dafa leen xam. pépp ceebu mbindeefu jamonoom sax nekkul ci loxoom ak loo ko mënti firee. léegi loolu moom du ci wax. sëriñ bi li mu bind tamit ne moom du dee. léeg-léeg nag boo ñëwee dañuy ñëw di jéem a théorie naan la non waxul dee bi moom moo waxal ci boppam ne kullu nafsin zaiqatul mawt bi yàlla di wax boobu lay wax ne boobu du ko dal. xanaa loolu leer na. yemul foofu de mu ne sukuraat du ko dal te yàlla moom mu wax ne wa jaat sakratul mawt bil haqq sukuraatus dee day ñëw ci dëgg. waaw beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci jëm boppam dafa sukuraat bay wax naan inna lil mawta la sakaraat ndekat dee am na ay métit am na sukuraat. léegi moom mu taxaw wax ne du sukuraat. laataa loolu sax yow da nga xam fan ngay dee xam yenn anam ngay dee bay xam ndax am di nga sukuraat wala doo sukuraat. léegi lii waxoo leen si dama gàttal rek de wa in ottum rek ordina soo leen ko dolle ñu dolliwaat ko. gis naa nag benn mbokk mu bind benn commentaire te effectivement li ma wax dëgg la mu ne docteur Ahmad Lo moom moo ëpp xam-xam sëriñ bu mag bi. xam nga mbokk bi dafa wax loolu man dama koy waat wallahi lazim wa rabbil kaaba téere yi sëriñ bi bind boo ko comparé docteur Ahmad Lo li mu bind ak docteur Ahmad Lo li muy jàngale la muy wax mu ëpp xam-xam sëriñ bi. wa ma shahidna nag illa bi ma alimna seedewuma lu dul la ma xam la ma gis. su fekkee ne am na leneen lu wuteeg lii indi leen ko qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. mi ngoog sëriñ boobu may tontu noonu nag mbàkke boobu bëgg naa vidéo bi mbokk yi partagé ko maximum pour mu jot ci wallahi lazim pour mu jot ci. xam nga man na xaw ma seen tur yi man siquma ak ñoom loolu ay di jéem a jàpp seen tur yeeg yu demee noonu man doomu sëriñ bi sax ñu ci bëri dama leen di jaawale parce que xam saxaaba yi ñoo ma gën a yitteel ma xam seeni tur ndax saxaaba yi jaloore yi ñu jëf ci lislaam ndax yàlla lim leen tagg ñooñu xam seen dund moo ma gënal xam ñi sax seeni tur seeni dund. allahuma lu dul lenn comme ni may jàngee xista firawna pour xam mbonteem xanaa ñiitam ma jàng ko ma xam seen jaar-jaar pour xam seeni mbonte. mi ngoog kon mbokk yi bu leen fàtte partage barakallahu fikum jazakumullah